waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy numéro 129 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu ci yàlla boole ñun ñëpp ci waxtaan weesu tàmbali woon nañ histoire yonent yàlla bu tedd bi di Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ngir ñu mën a xool ci histoire am moom mi nga xam ne yàllaa ko tànn ba boole ko ci ay xaritam def ko mu doonub yonent waaye nettali ko ci alquranul karim nettali bu gudd tagg ko lool yàlla fonk ko yëkkati ko daldi koy def mu doon misaal ci képp koo xam ne bëgg ngaa baax képp koo xam ne bëgg ngaa am ngërëmal yàlla bëgg ngaa tegu bëgg ngaa àgg ci yenn garaat yi borom tabaraka wa taala tuddal la histoire yonent yàlla Yuusuf pour nga man cee jànge waaye nga man koo roy man cee teg sa tànk ñu tolloon fi nga xam ne mbokkam yi dugal nañ ko nag ca teen ba biñ ko fa dugalee ñu daal di daw nag dellu ci seen baay ba mu demee ba guddi lool ñu ñëw nag di jooy mel ne daal Yuusuf moom ñàkk giñ ko ñàkk de leen a metti mel ne yëguñu li xew mel ne daal dañ koo tegoon fenn tiliya daal di koy bett rek lekk ko moo tax ba ñëwee ci seen baay di jooy loolu lañ ko wax ba pare nag ne ko yow moom mënuñoo gëm sax nag li ñu wax nii moom doo ko mën a gëm mukk waaye seen baay ci xam-xam bi mu am ndax moom it ab yonent la ñaareel ba ci gént gi ko Yuusuf joxoon xam na ne dara xew na li xew na xamagul lu mu parce que moom it nattu bi am nattoom la nattu bi yàlla da ciy nattu ñu bari seen baay yonent yàlla Yaqub moom am nattoom la pour yàlla war ko ci yëkkati yonent yàlla Yuusuf am nattoom la pour yàlla war ko ci yëkkati rakki yonent yàlla Yuusuf Benyamin moom it am nattoom la yàlla war ko ci yëkkati ñoom ñii di mbokk Yuusuf yi nga xam ne ñoo dajaloo di def yiit yàlla leen di nattu fii liñ ciy bàyyi xel mooy toujours yàlla fu muy nattoo ab jaamam pour yëkkateeku yow mi ko wër boo yorul ay jikko yu baax boo muytul da nga bokk ci nattu bi bokkin koo xam ne da nga ko réccu bokkin koo xam ne ëllëg yow loolu da lay suufeel
ndax ki baax moom di jëf-jëf yu baax kooku yàlla yàgg fa muy teere mooy yàlla da koy teral fa muy teeral it mooy yàlla moom lay dimbali yàlla moom la àndal. yow mi nga xam ne nag yaa ñaawi jikko ba tax nga bokk ci nattu bi ci ay jëf yu ñaaw yàgg boo teggiwul sa tànk yàlla da lay toroxal. kon loolu lu jar a bàyyi xel la tey point boobu ñu bari duñ ci bàyyi xel ba ci lañuy loroo. masalan gis nit koo xam ne mi ngi jéem a taxawal kàddu borom bi tabaraka wa taala mi ngi jéem a dox ci li ko yàlla digal moo xam day tas xam-xam moo xam ku baax la koo xam ne day jëf yu baax ci nit ñi di xeetali nit ñi yàlla bëgg koo yëkkati am ay natt yum ko teg léeg-léeg da ngay gis mu bokk ci natt yooyu ay nit ñu ko wër ñoo koy teg benn masalan ay tuuma yuñ koy tuumaal wala ay tooñ yuñ koy tooñ wala ay taxawaay yu ñaaw yu ñuy taxawee jëme ci moom te léeg-léeg iñaan moo koy waral yàlla nag bàyyi leen ak moom mu doon natt boo xam ne bu metti la ci ki muy dal ñoom ñi koy def ñu jàpp ne yàgg ñoom ñoo koy gañe ñuy def ay pexe rek di teg bu dee tuuma yi ñuy gën di tuumaal rek muy dem waaye dañuy dem ba ca kaw rek ba jàpp ne am nañ liñ bëgg rek yàlla wëlbati mbir yépp ñoom ñu nërmeelu kii nga xam ne nag mooy ku baax ke yàlla yëkkati ko. kon loolu lu jar a bàyyi xel la bala ci nit kee loro. kon loolu mooy li nga xam ne mooy li dal mbokk yi yonent yàlla Yuusuf mii tey bu dul woon ne xolu kiñaan moo leen jàppoon ñu teral yonent yàlla Yuusuf kon ñoom seen tur ca kaw lay dem yàlla mën na leen a yëkkati waaye iñaan gi ñu am ci benn jaamu yàlla boo xam ne ku yàlla yëkkati la moo leen yóbbee tey li leen dal lépp bañ jóg naan dañ koy fexeel ak dañ koy gaañ ak dañ koy sànk fekk xamuñ ne loolu moom loolu ñoom lay gën a gaañ ànd ak ne loolu nag tuub nañ ca fin ba yonent yàlla Yuusuf it jéggal na leen waaye yàlla netti lañu seen histoire te moo ne histoire boobu ñaare ñam dal duñ bëgg ku ko nettali de parce que histoire bu ñaaw la waaye yàlla dañu ko nettali ngir lu mel nii duñu dalaat ñun ñu ciy bàyyi xel. léegi bi ñu waxee loolu kon seen papa moom dëggalu leen nee na daal am na daal lu ngeen def léegi yonent yàlla Yuusuf ma nga ca teen ba mbokki yonent yàlla Yuusuf it léeg-léeg daana ñëw ci wetu teen ba di xool mbir yi ba xam fu muy mujje ndax ñoom liñ bëggoon mooy ñiy tukki buñ ñëwee ci teen bi root génnee ko fekk ko fa bu ko defee ñooñu man koo jëlaale yóbbaale ko. am ay gaa yu doon tukki ñu daal di yabal ki nga xam ne moo leen di xoolal ndox meeg yooyu suñ borom bi nettali ne ko wajaat sayaaratun fa arsalu waaridahum kooka ba mu ñëwee rek mu daal di dugal siwo bi muy roote pour xool ndox mi fu mu toll ak yooyu rek yonent yàlla Yuusuf daal ci la ngaamu kee daal di xëcc mu génn bi mu génnee mu gis muy ak gone mu daal di bég qaala yaa bushra hada gulaam mu ne ay sama mbégti mi maam di bégal gaa yi mu àndaloon naan leen kii de ab as ngóor la. mbokki Yuusuf yi daal di ñëw daal di ne leen ñoom seenu jaam la boo xam ne dafa dawoon ñu ko doon wër léegi waaye nag bu ngeen bëggee mën nañ leen koo jaay ñu daal di koy jënd ci ñoom ci njëg goo xam ne njëg gu woyof la maanaam daal dañ leen koo jaay njaayum wanteer prix bu yomb sax ba ñoom ñii nga xam ne ñoo ko jël biñ demee ba ca dëkk ba ñu daal ko fay jaay
dëkk boobu mooy Égypte fa lañ ko jaay ka ko jënd nag mooy kilifa dëkk ba ba mu ko jëndee mu wax soxnaam ne ko nang ko teral benn mu jariñu comme ni nga xam ne masalan jaam yi ñuy jënd ak yooyu ni ñuy jariñe wala sax ñu far ko def doom ñoom nag dañoo mujj xool ko ba gis ne kii daal def ko comme mu mel ni seen doom sax daal moo leen di gënal ndax jikko yi muy yor ak yépp ak nag melokaan wi ko yàlla bindee ni mu rafete moo tax ñu teral ko lool yëkkati ko teg ko fu kawe noonu la suñ borom tabaaraka wa taala préparé la Yuusuf ba dugal ko kon ci kër kilifa dëkk ba mu nekk fa kon ci dund ga gën a kawe kon yàlla mi ngi koy aar ci ak ndawam di ko préparé pour bu màggee am na yeneen mission yu mu war a dox suñ borom ne ba mu demee nag ba jot dëggi dooleem nee na aataynaa hukman wa ilman yàlla daal koy jox atte ak xam-xam mooy mu def ko yonent ba pare def ko mu doon kilifa goo xam ne day atte nee na noonu la ñuy fayee ñi nga xam ni ñoo ñu rafetal wa kazalika najzil muhsinin foofu la natt bu njëkk bi yem mun war a dugg nag ba mu demee ba tàmbalee mag mu war a dugg beneen natt bu gën a tar waaye natt bii nga xam ne moom mooy ko njëkk a dal nga xam ne yàlla nattoo na ko ba mu tàqali kook ay waajuram te fekk dañ ko bëggoon ba dof ci waajuroo moom daa dem rek di jooy yu metti yoo xam ne day sànn ndax li ko dal nag dafa metti sa doom ji nga gën a bëgg ci sa doom yi nga doom joo xam ne gëmee woo ko sax parce que léeg-léeg nga am doom joo xam ne li ngay gis ci moom ci ay mandarga da ngay xam ne kii de bu màggee mën na laa jariñ lool rawatina moom muy ab yonent gis kii mandarga yim yor dana xam ne kii bu màggee ko am mbir lay doon ñaareel ba yàlla may ko ci taar loo xam ne yéemi na xel ma ak lépp mu jékki-jékki ay mbokkam def ay pexe ba tàqale ko moom xam nga ne loolu neexul ci xol moo tax ndeysaan da doon jooy rek jooy yu méttee mbokkam yi ñoom ña ngay jàpp ne ñoom moom liñ def moom am na solo mooy fexe nañ ba lañ bëggoon am na daal mooy yonent yàlla Yuusuf léegi tàqale nañ ko papaam léegi nag ñoom ñu dundaat seen dund gu neex ñëw aaki moom mbir yépp jàpp ne liñ def fegal na leen lañ doon bañ comme que iñaan moo leen duggoon léegi comme que kañ doon iñaane moom nekkatu fi léegi kon ñoom moom lépp kële moom jàpp nañ xalaas ñii yóbbu nañ ko léegi ab jaam la fii li nga fiy jànge ci nattu bi njëkk dal yonent yàlla Yuusuf moo di ne suñ borom tabaaraka wa taala day moom bu lay nattu moo xam moom nam koy jaarale jamono bi natt bi am da ngay gis mbir yoo xam ne bu neexoon borom bi du demee noona xam nga ne ba ñuy jël yonent yàlla Yuusuf di ko jaay jaam di ko jaay ngir mu nar a doon ab jaam booba nekkul ne dafa tuuti fa yàlla wala yàlla da koo bëgg a gàccaal waaye booba yàlla mi ngi koy préparé am na fu mu bëgg mu àgg fa moo tax mu bàyyi loolu lépp di am jamono ba ñuy jël yonent yàlla Yuusuf di ko jël dugal ci teen ba bu neexoon yàlla sax mu jox foofu yonent yàlla Yuusuf doole joo xam ne dana xeex ak ñoom ba duma leen ndax loolu ko yomb la moom borom bi mu defaloon ko waaye gis nga mu bàyyi bañ mën koo dugal ci teen ba ndax booba yàlla am na lu mu bëggal yonent yàlla Yuusuf te fii la ko bëgg a jaarale nga gis ne yàlla fopp ku toll ne ab yonent koo xam ne nar naa doon yonent mu bokk ci nattu yim ko bëgg a teg mooy na doon ab jaam subhanallah bu ñuy jënd ka jaay na doon ab jaam bu ñuy jënd ka jaay
kon yow mi nga xam ne da nga bëgg a àgg ci xaritoog yàlla yàlla mën na laa jaaral foo xam ne fu jafe la nag bul jàpp ne lépp day yomb léeg-léeg man ngaa aw ci ay diggante yoo xam ne boo teelu te def attention bàyyiwaat xel ci fam daan jaar ak jaamam ya man nga ne kon day man lii moom toroxtaange la wala man nga ne lii moom duutuma ci génn wala man nga ne man moom sama der day yàqu ba faaw fekk déedéet boo muñee rek yàlla dana la ci génnee ba mel ne mosoo ci jaar xam nga ne ka mën a jaar ak ab yonent fu mel nii kon nag yow bàyyi boo nga bàyyi xel ne fu ne mën na faa jaar ak yow kon mbir mi moom na la ko jaral li ngay wut na la ko jaral muy xaritoog borom bi tabaraka wa taala ba natt lu metti metti ak nu mën a ñëwee ak fu mu la mën a jaar bu mu la bett de xamal ne lu mën a nekk la loolu mooy tax yenn nattu yi nga mën koo jàll waaye boo ko programmé wul rek bu ñëwee mën nga ci échec xoolal tumuraanke gi yonent yàlla Yuusuf jot a def te lii ci période ngoneem maanaam ngone gu tuuti demagul fenn nattu yu toll ni daal ni teel ci kawam ànd ak loolu mu muñ ko ba jàll ko ba yàlla teral ko fa mu ko teral loolu yépp ay bind la yuñ ci mën a jànge waaye it bokk na ci liñ ci mën a jàng it moo di ne léeg-léeg mbir mi diggante doom yi ñuy yor buñ fësalee bëggeel yi ñuy bëgg ñii ci kaw ñii donte loolu sax mbiru xol la waaye jëmmi fësal gi ak maanaam daal gën a taf kii ci sa bopp loolu mën naa dem nag ba yóbbi la ña ca des jóg di def ay pexe kon loolu jara def attention la say doom même boo gënee bëgg kenn ki it nga fexe ba ñele duñ ko yëg wala boog du doon lu fés ndax kat loolu mën na laa indil ay problème famille yoo xam ne wala mu indil leen ñoom iñaan koo xam ne yow buñ jógee di def seeni pexe yow doom ji nga bëggoon mën nga ko cee ñàkke wala mën nga cee amee ay jafe-jafe loolu it ab bind la bu ñuy jàng ci mbir mi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي